Ciao mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne man daal Sénégal xaw ma lu tax respecté wuñu mala. Mala moom amu fi benn importance. Yéen respecté leen mala yi. Da ngay gis ku yarab xaj biir këram. Doo sang xaj ba. Doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Bàyyi ko sa buntu kër tikki yeeg xaj ba salte wow koŋŋ te ngay ne yow yaa ko yar sa kër yàq ci mu laanaa boo mënta yar xaj kay bu koy yar sa kër muus yi dañ leen di jàpp di leen dóor ay xeer di leen dóori yat yéen a ñàkk yërmande dëgg est-ce que xam nga ne Sénégal li gën a tax mu tardé ñàkk respecté mala ci la bokk xanaa xamu leen ne mala àqam dalay dal nga gis ku takk fa sareet lamu ca teg 10 bay bëgg a dee mu teg ca di dóor di dóor fas bi yéeg ci kaw sareet bi teg ciy bagage teg ci di dóor fas bi bakkan lañu am comme ñun bàyyi leen suxur ak iñaan respecté leen les mala yi respecté les mala ci nit ñi lañu bokk yàllaa leen bind ñu am bakkan di nooyi Afrique moom boo fi nekkee moom doon mala moom tey nga dee mbaam ya yàllaa leen bind ñu am bakkan di nooyi Afrique moom boo fi nekkee moom doon mala moom tey nga dee mbaam ya moom ñu nga ca àll ba xale yay yéeg di wàcc di dóor ay yat ay waay Sénégal respecté leen mala seen dëkk mën a développé avancé dangay gis ku yar ay xar ci biir këram benn repas lay jox xar ba benn repas balaa maa dee nag ñu yar la naan dañuy yar xar bi pour ñu mën kaa tabaski yow yàq ci mu laa naa boo yaree sa mala ci biir kër kay danga koy jox muy lekk di naan dafa mala mënu laa wax ne damaa mar mun ta wax damaa bëgg a naan ala kama sa ala naxiraatoy sa sabali bref Sénégal ngay gis ku ne daa yar mala ba nekk ci biir këram du ko jox importance du ko faale fu mu aw ñu nekk acca bu dee mus ñu naan ko sip xaj ñu naan ko acca te yow yaa ko yar sa biir kër du ngeen respecté mala yi yàlla mun leen a jox li ngeen soxla ci seen àddina waaye nag boo juree sa doom sax munoo koo yar yaakaar naa ne mala sax doo ko mën a yar respecté les mala ay waay respecté leen mala yi sonn nañu fas yaa gën a sonn mbaam ya ne danduma muus yi moom waxaale wu ma leen muus moom fu mu aw yaakaar nañ ne xeer lañ la war a sànni wala dóor la yet te yow yaa ko yar sa biir kër du ngeen respecté mala yi yàlla mun leen a jox li ngeen soxla ci seen àddina waaye nag boo juree sa doom sax munoo koo yar yaakaar naa ne mala sax doo ko mën a yar respecté les mala ay waay respecté leen mala yi sonn nañu fas yaa gën a sonn mbaam ya ne danduma muus yi moom waxaale wu ma leen muus moom fu mu aw yaakaar nañ ne xeer lañ la war a sànni wala dóor la yet sama vidéo bere fag yaa xayti mu laanaa sax waru ko woon a am respecté leen mala yi xoola Europe ni ñu respecté mala jox ko importance dañuy yar seen mala bëgg ko di ko jox añ reer ndox mais fii boo fi doonee mala kenn du la jox importance doy na waar